rendez-vous c'est 2029 ak Diomaye mais rien ne l'empêche de démissionner su ko neexee. Un des deux, soit le président de la République wax les Sénégalais yéen a ma faral pour des raisons X Y je démissionne et ngeen tàllal seen bopp même ñëw day fàtt si parce que boo demee ba dugg ci impasse ba les Sénégalais di douter des na 4 ans non na dem man 2029 rendez-vous c'est 2029 ak Diomaye mais rien ne l'empêche de démissionner su ko neexee c'est prévu par nos constitutions amul daal lu ko téye su ko neexee na démissionner suba ginnaaw suba le président de l'Assemblée bu dee mi ngi fi wala son suppléant ñu téye intérim bi. pourquoi muy démissionner kan. léegi nag non foofu laa jëm comme dañoo nekk ci benn impasse boo xam ni li mën a tee DPG bi am li mën a tee par jour am soit ñu tas le gouvernement ñu souffler bu ñu paree di reconduire encore le premier ministre am nañ ci droit. mu def benn réaménagement parce que fi mu toll nii loolu ci motion de censure bi lay dugg. non amul problème non pas ci motion de censure bi ci décision président de la République jóge demander à ce que Ousmane démissionne mais attends le gouvernement c'est possible. C'est possible mais attends. Rien ne l'empêche de tasser le gouvernement. Comment le chef de l'État peut demander à son premier ministre mu démissionner wala mu tas li nga xamante ne moo di gouvernement. Il est libre de le faire. Mais est-ce que rien ne l'empêche de le faire. Mais est-ce que mu demander le premier liggéey boo ministre. xamante ne tax na mu war leen demander ñu démissionner. Pour son honneur. Quel honneur? Pour son honneur. Pour éviter par jeu, pour éviter de dire aux Sénégalais li ma leen wax mënut a nekk. Il est libre mu ne non benn affaire fi des Ousmane. démissionner ñu tas le gouvernement parce que pour deux raisons. bu boobaa les Sénégalais attends Fatima xam nga tax kenn du ci wax dara. parce que le gouvernement bi ñu nekk di yaa tellement de ministres yoo xam ne si ne ni du ñu jóg ci naan ces ministres sont incompétents mënuñu remplir charge yu premier ministre certains postes de ministre. donc bu tasee le gouvernement bu ko neexee ñu def réaménagement ou ñu indi ñeneen nit teg leen foofu. et que Macky def na ko wax def na ko ci ay conditions. mais est-ce que loolu jar na. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm gars yi abonné leen di like di partager vidéo bi. tey Kader Kër Dof yi lañ leen indi loon quoi man sama gars yi Kader jotul ñu yóbbu ko hôpital quoi xam moom ban problème la am quoi ndax xol bi moo yàqu ndax bopp bi moo yàqu ndax Kader mii nii dof la quoi vrai dof la comme li gars yi di wax rek gars yi nee nañ li ñëpp wax moom soo moytul muy dëgg de mais Kader gars yi nee nañ dafa dof quoi dafa départ. ku déglu ci chroniqueur yi ci télé beeg YouTube beeg TikTok bi nee nañ Kader moom dof la su chaque jour da koy firndeel quoi day wane ne Kader mii dof la quoi Kader nee na Bassirou Diomaye Faye na démissionné quoi Ousmane Sonko na démissionné ñu organiser waat yeneen élection mais Kader ku la waxoon Sonko dana démissionné yow da nga ko gëm quoi wala yow lan moo tax ngay wax loolu noonu sax li ngay wax nii foo ko teg quoi. yow da nga bëgg Sonko dégg la démissionné wala da nga bëgg Bassirou Diomaye Faye dégg la démissionné wala yow lan nga bëgg quoi yow lan nga jublu ci wax ji nga xam ne moom ngay wax nii yéen waa Sen TV yi sax laay waxal quoi yenn chroniqueurs yi nga xam ne ñoo ngi foofu noonu ay ñoom Kader Ndeye Fatou Ndiaye ñoom moom départ nañ quoi mais réellement nañu wax ñoom lan lañ bëgg carrément quoi lan lañ bëgg ñoom dañu bëgg nguur gi fi nekk jóge fi quoi loolu lañ bëgg dañu bëgg a daaneel gouvernement bi wala ñoom luñ bëgg quoi. lan moo tax ñuy critiquer Sonko chaque jour ak Diomaye te duñ ko teg fenn boo waxee ñu ne ñii nañ démissionné liñ diggoon Sénégalais yi defuñu ko ci 4 mois laa la wax de ci 4 mois ñu ne liñ diggoon Sénégalais yëpp defuñu ko dañoo war a démissionné dem quoi ñeneen ñëw yéen loolu ngeen am loo leen wax quoi ndax ñi doon niinal seen ceeb ñooñu jóge nañ fi nekkatuñ fi quoi ñooñu noonu ñoo doon niinal seeni ceeb moo taxoon saa loon toogee di leen taggal seen maam yi. mais léegi moom loolu jeex na fi quoi loolu yëpp jeex na fi léegi fight rek moo fi am léegi ñax jëriñu kese moo fi nekk instant bii nii amul dóor amul njuujaay amul taggal nit ay maamam mu jox la dara loolu amatu fi de waaw loolu ci régime bi passé la woon quoi bu leen neexee nag bu léegi dem leen ngeen taggal leen seen maam mais ñoom tal nañ leneen lu dul ñëw di leen jox loole nii na leen seen ceeb ñoom tal nañ leneen quoi tal nañ leneen. mais yéen da ngeen a jàpp ne Sonko ak ñoom a yem quoi yéen xamoo leen sax nit boo leen di xeex ak moom ay at ba ñëw ba téye pouvoir bi nga continuer di ko xeex quoi yow boo amoon jom sax war ngaa xam ne li may def nii du dëgg du yoon yéen li ngeen di jëm nii jëmaluwu leen fenn avancé wu leen da leen di delloo si ginnaaw rek billaay wallaay
te xaw ma nag li ngeen di wax lan ngeen si jublu laa xamul xam naa ne yàq ngeen si jublu mais dama xamul ndax yéen da ngeen a bëgg gouvernement bi fi nekk ñu joxe nguur gi quoi jox ko waa APR yi wala yéen lan ngeen bëgg quoi lan ngeen si jublu carrément yéen ñii du ñu ay nit sax billaay waa Sen TV moom xam naa war nañ sant Bougane bu baax a baax war nañ ko sant Bougane bi ubbi ay télé dajale ay dof yu bari teg pour ñu koy tagg moom Bougane te xas Ousmane Sonko loolu kese laa gis te loolu moo nekk tamit war ngeen sant Bougane bu baax a baax bu nekkul woon Bougane moom góoma ne da ngeen am beneen télé boo leen liggéeyee xanaa télé Aïssatou Diop Fall foofu moom mën ngeen def moom télé Aïssatou Diop Fall moom foofu mën ngeen faa nekk ndax dof plus dof moom égal doppooral rek yaa ma gën a xam bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partager jaajëf sama gars yi